assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dellu siwaat naa ngir fàttalante waat ak yéen ci yeneen leeral insha allah. comme nañ ko waxee woon ci benn vidéo bu jàlloon ci ay kàddu yuñ fi yëkkati woon doon naqarlu am mbir ma mooy benn waay boo xam ni day bari lool lu ñu koy invité ci plateau télé yi. waa jooja di daganal ci diine yàlla ji loo xam ne dara dëgganu ci kàddug yàlla ak kàddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam. gannaaw bañ ci yëkkate ay kàddu ak lañ ca wax, ñàkkul ni ndekete ci biir doomu aadama yi am nañu ci am beneen déggin ga mooy nee nañu waa joojee ñuy wax dafa bari xam-xam lool te li muy wax xam na ko. loolu mooy ñi gën a bari li ñu jàpp seenum xel mooy loolu. waa ji am na xam-xam lool te xam na li muy wax. loolu nag laay bañ ñu bari fas loolu ba ñu gëm ni lépp lu mu wax ci diine suñ borom ji day doon dëgg ndax xam-xamam bu bari. duñ dugg sax ci am na xam-xam wala amut xam-xam, loolu duñ ci dugg. suñ borom tabaraka wa taala mooy ki gën a xam. waaye li ma bëggoon mu leer lool ci sum xel mooy ki ëpp xam-xam ci àdduna ba ñépp seedeel ko am xam-xamam, saa bu yëkkatee ci diine suñ borom ji lu juunoog wax yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, dañ naan ko lii nga wax day bokkut ak li yàlla ak yonentam wax. kon dañu lay dellowaat say kaddu, fexe jëf nag li yàlla ak yonentam wax, bàyyil ak say kaddu ak loo bari bari xam-xam. imaam Malik mi nga xam ni daanaka ñu baree ci jullit ñi ci moom la ñuy sukkandiku ci seen wàllu xam-xam. imaam Malik boobu bari xam-xam lool daa masa wax ay kaddu ci bindam mu ni lépp loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko, moom imaam Malik mu wax ko. nu tollale ñaari kaddu yi mu juuyoo, nee na nañ jël kaddoom sànni ko ca àll ba te jëfe wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu nag moo war a nekk pas-pasu bépp jullit. pas-pasu bépp jullit mooy waaye ngi nii ak lu mu am xam-xam ak nu mu mel ci mbaax, saa yu waxee lu juuyoog wax yàlla ak yonentam dañ koy wax say kaddu jëlaatal duñ ko jëfee. wax yàlla ak yonentam la ñuy jëfee bokkum jullit. bokk na ca lam wax nag ma indi ci misaal, waxoon naa ko ca vidéo ba jàll. nee na dagan na ci sharia ci jullit mu ëmbal soxna si jàmbur, moo ko wax. dafa am laay ju siiw joo xam ne ñun ñëpp dañ koy faral di wax, mooy yàlla nee na bu leen jege njaaloo. dëgg la yàllaa ko wax, waaye daa am lu mu ca teg lu mat a bàyyi xel. suñ borom def ni wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. yàlla mu ni bu leen jege njaaloo mukk bu leen ko jege. mu teg ca mu ni moom njaaloo dafa nekk lu ñaaw, lu bon, lu salte, lu tilim, lu xasaw, lu xeeñ lool. te aw yoonam moom njaalo bon na. ki aw ci yoon di njaalo kooku aw na ci yoon wu bon wu xaraam. suñ borom tabaraka wa taala nii la ko waxi mbokkum jullit bi. mbokk mi ak luñ mën a jàpp ci waaja, moo xam am na xam-xam wala amut ko, wala daa doonub saay-saay wala doonu ko, wala daa doon ku yàq wala yàqul, ak lu mën a xew, bépp jullit bàyyil xel xadis bii ma lay nettaleel mbokk mi. ci xadisu Maaqal ibnu Yasaar, yàlla na ko yàlla gërëm, daf ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni la an yut'ana fi ra'si ahadikum bi maxyatin min xadiid xayrun lahu min an yamassa mra'atan la taxillu lahu. nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ni ñu jël rabb mooy li jigéen ñi di firikoo, ñu jël ci rabb bu mag bu ngand daaj ko ci bopp kenn ci yéen, maanaam ñu jël rabb bi daaj ko ci bopp kenn ci yéen. loola la muy metti ak la muy diis la muy tartar, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na moo gën ci yéen kenn ci yéen di jël ab loxoom di ko teg ci jigéen ju ko lewul.
bokkum jullit ndax dégg nga wax bi bu baax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na góor a ngi nii jël loxoom teg ko ci jigéen ju ko lewul ñu jël rabbu daaj ko ci boppam mu fëll ci suuf moo gën a woyof moo gën a sedd ci moom bokkum jullit bi kon day waajale bu bari woon xam-xam lool ba tax lu mu wax ñu dégg ko lii moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax jigéen ju la lewut nga teg ko loxo ñuy daaj la rabb ci bopp moo ko gën a woyof lii di kaddu gu jóge ci rasulullahi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ni mu baaxee ni mu bëggee jullit ñu am yërmande lool misaale ko nii jëf la ju matam moytu mbokkum jullit waxuma la sax sëy wala leneen waaye teg loxo moo tax yaa Aycha mu ni mësuma gis mësuma fekke mësuma yëg fa yonent bi alayhi salaatu wassalaam yëkkate loxoom teg ko ci jigéen ju ko lewul lu bàyyi ko xel mbokk mi ba ca des mbokkum jullit ci xadis a ngi ni boo xam ni Buxaari yoo ko solo ñu jëlee ko ci Abdullah ibnu Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm Abdullah ibnu Mas'ud daf ni moom moo toogoon benn bés di wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yow yonentab yàlla bi ana ban bàkkaar moo gën a rëy ci kanamu suñ borom tabaraka wa taala nee na yonent bi tontu ko ni ko mooy nga wutal yàlla moroom mi nga xam ni moo la bind maanaam ngay bokkaaleeg suñ borom looloo gën a rëy ci bàkkaar ci kanamu suñ borom Abdullah nee na mu ne ko kay loolu day rëy na lool mu ne ko bu ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko nga jël sa doom rey ko ngir ragal ñàkk wala yaakaar ne doo ko mën a dundal rey nga sa doom ngir yaakaar ne doo ko mën a dundal wala yaakaar nga ne day lekk sa wërsëg nga rey ko loolu day bàkkaar la bu màgg ci kanam suñ borom Abdullah ne mu ne ko waaw bu ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bu ci topp mooy nit dem di njaaloog soxna dëkkandoom mooy bàkkaar yi gën a rëy ci kanam suñu borom tabaraka wa taala kon mboolem xeeti njaaloo yi bi ci gën a rëy ci bàkkaar ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala mooy waa ji dem ci soxna dëkkandoom di njaaloog moom bokkum jullit kon day kaddu gi nga xam ne yonent bee ko wax dana wuuteeg lool kaddu kële nga xam ni saa yu nekk muy daganal ci diine suñu borom ji lu dëgganut ci kadduk yàlla kadduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon lii mbokkum jullit laa bëgg nu fàttaliku ko bàyyi ko xel bu baax mbokkum jullit yéen jigéen ñi ñëpp déglu leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax yéen jigéen ñi ñëpp yonent bi nee na ayuma imraatin xaanat zawjaha fi lfiraash fa alayha nisfu adaabi hadihi l umma yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bépp jigéen boo xam ni trahir na borom këram bépp jigéen bu wor borom këram cib lal kon jigéen borom këram rekk la war a tëddal ci lal kon keneen koo ca tëddal di góor trahir nga sa borom kër yonent bi mu ni bépp jigéen bu wor borom këram ci lal nee na xeetuk Muhammad alayhi salaatu wasalaam buñ ko xaajee li leen sunu borom war a mbugal lépp lu toll noonu dana ko mbugal soxna see nga xam ni moo war borom këram ci lal bi nag mooy tekki lal bi sa borom kër di tëdd nga tëddal ci beneen góor wala sax nga dem ca auberge wala nga dem ca oto ba wala nga dem ca àll ba ak foo mën a dem boo fa laleb sër wala nga tëdd fa ak jeneen góor ju dul sa borom kër war nga sa borom kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mbugal wi yàlla waroon a mbugal xeetu Muhammad xaaj bi lu toll noonu dana la ko mbugal yow soxna soosi kon lii bokk yi jullit yi mooy kadduk yàlla di kadduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njaalo kon ki toog cib tele naan la am nga sañ-sañu ëmbal soxna si jàmbur kaddu la gu ñaaw gu bon gu xaraam gu yées lool di kadduk saay-saay lool di kadduk kaccoor di kadduk saay-saay di kadduk kaccoor maanaam jullit bu am xel bu baax du toog mukk ci béréb naan am nga sañ-sañu ëmbal soxna si jàmbur ci bu yonent bi ne teg ko loxo dong xaraam na bokkum jullit nañu ko bàyyi xel suñu borom tabaraka wa taala nee na walladina laa yadcuuna maa allahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wa yaxlud fiihi muhaana yàlla nee na ñi nga xam ne duñ utal yàlla moroom duñu rey bakkan te duñu njaaloo yàlla mu ne nag ku def lii ma wax am na bakkaar bu mag te danañu ko tabbal biir jahannama mu sax fa ba faw bokkum jullit lii mooy kàdduk yàlla ci njaaloo
bul nangu mukk la ma waxoon démb laay waxaat ñun ndaw ñi bu ñu nangu mukk ab saay-saay toog cib tale dañu daganalal njaalo nañu lànk. bu ñu nangu mukk ab kaccoor toog dañu daganalal njaalo nañu lànk. bu ñu nangu mukk koo xam ne day toog dañu daganalal jël suñu loxo di ko teg ci jigéen ju ñu lewut nañu lànk mbokk jullit lii mooy li yàlla wax ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. lu keneen wax lu jooñoog lii nag yaa xam jëlal say kaddu nga xam ne kaddu la yoo xam ni bokkut ak li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. mbokk jullit yi saa mbokk lii mooy sama fàttalante ak yow tey nu bàyyi ko xel bu baax. lii ma la wax nag maak yow a ci bokk yam nanu lànk bu nangu kenn dinu daganalal lu yàlla xaraamal ci diinam ji. bokk yal na nu yàlla boole dimbalil boppam. yal na nu yàlla defal jàmm fi dunya wa fi l axira te defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.